contentement bu mu bëgg a ma teew fi tey ma teew fi ndax ñaar Fatou Mbaye ma teew fi ndax bëgg gi bi ma waa Grand Dakar bëgg yàlla dogal ak ñaari tali yàlla dogal ñu bëgg ma lool te amaana sax dëkkuma fi deuxièmement Nguuda Njaay di daj lu nekk ndax sama jëmm ji bëgg ma lool chaque soirée mu ñëw ànd ak ay nitam te Nguuda mosuma ñaan entrée te warul entrée benn boîte mais danaan ma bu ma nekkoon da nga entrée mu ne ma dama lay jàppale ñun ñëpp buñ defee ne artistes yi dañ jëm ci kanam ànd ak ay xaritam yu bari ñëw dagg billet nii may wax ak yow ni dama war a dem Thiès ak Serigne Saliou Mbacké ñi ngi may xaar fa lañ nekk tey waa suba teel mais dama ne waa Thiès bala maa def dara damay ñëw fii ba nga gis ma rawatina ak ma ñëw fekk fi suma xarit sama mag sama ton sama père muy Galas ah moom mu yar ñu. li may wax rek saa su ne dafa am ñoo xam ne dañu fay seen xaalis ñëw taxaw di seetaan mais lu mu gàtt gàtt dañu di sànni ay kàddu. Nguuda Njaay mi tax ñu ñëw ñun ñëpp li may wax rek ne olof di wax ndawalul guddi la ku làmb rek yaakaar yaa ko moom. parce que amul xarma yàlla ak kenn képp lépp lu mu xam ne bu ko defee pour yow artiste bi nga avancé da koy def li may wax rek Sidy ndaanaan la te way ku ne xam na ne yombul bu koy def ñuy nag di la seetaan ndaanaan la man foofu laay waxee artiste sénégalais aw ma si kenn xarma yàlla ñëpp sumay xarit lañ mais bu ma gisee tamit ku mën a way damay wax ne mën na way man ñii sumay rakk lañ sumay jarbaat lañ sumay doom lañ parce que mën naa ne man aar yóbbu na ma fépp si àdduna kon donc am na lu bari loo xamante ni du ma sax détaillé mais li ma lay wax rek mooy fi nga teg sa tànk foofu la góorgóorlu gën a gëm sa bopp te xam ne yàlla rek moo fi nekk. merci beaucoup en tout cas maa ngi kontaanaat bu baax a baax mais doon borom improd ñu nuyu na xale Grand Dakar yëpp ñaari tali waaye dama bëgg nag ngeen puus ba jàkkaarloog ñi nga xam ni dañoo fay seen i maa ngi naan ku ci toog ndax dama war a dem Thiès dama bëgg a bégal ñi toog 2 minutes rek daal sama oto doog a dem. ma ñëw
neex na